Épaule contre épaule, mais plus que frères, on s'est négolé debout. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mbokk yi bañu nuyu baax di len ziaré ñu wax ci wacc baye. Du nuyu bu baax al khalifatu señ baab ko ci mansour. Diko jox wacc baye bu baax, diko ñaan ay yalla, yalla ko yalla dal fanam. Yok ko yalla wëral ko, wëral ay ciirem yépp. Di wax na rek am naqar. Ndax te li xaw ni naqar kessale ku ne metul rek. Ñepp la metti. Amul kenn ki nga xamné ni li xew ni muy Serigne Moustapha si wax ko rek ci Khalifa Serigne Babacar si amul kenn ku metti ñepp la metti Sénégal ke yépp ñepp metti ñepp la metti man dé ma ngi fi Europe wa ni jour bo manala bama ko déggé bi guddi fajar ba paré diko déglu parce dama ko man vraiment dama ko bëgg ndax da talib cheikh la donc suñu serigne la ndax té suñu serigne ndax té cheikh Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si ak maama ba Serigne Babacar si maama da jiss da bax bal xawmi Serigne Mansour motax mom suñu serigne la suñu la suñu doomi serigne la kon duñ def du moy wax deug yalla mom timit sopone ko lol daan ko tadday waxtan waana li bu mu genné li dafa jaaxal ñep man dama jaaxal ak lu ko wax lo jaaxal na ma trop ak timit bami wax xana dafa xalatut mom xalatut xana xamne Serigne Mbey mi ci khalifa mom bayam la khalifa am la te moy khalifa am bolesi ndax te ku fi togo sey dalañ ma ni khalifa am la kon lu ko wax lolo war nako xolaat te timit dama ne ne jegulu wesu wut togn baxut khalifa la ne jegulu señ babu ko ci mansour waaw ni baako ci amul ben kiñante ñepp la yéne jamm amul kum yéneul jamm Sénégal nak kon li su ko ko waxé togn ko muna pat waxut ngaw amul kenn waté wan ko ki ku ci wax xam nga neew ko ci xol wa nak deug yalla gën na ko sop gën ko bëgg ndax ma ngi xam nit yalla pire la nit yalla pire moy doxale ni mu doxale waaw ndax te ku re yonté bi sunna yéne nga mëna doxalé kon ngoy sant baax diko gërëm te Serigne Moussa na xamné li Serigne Mansour si al khalifatu nek muy khalifa bi te ku fa bopam lu ko dab la ma ñu ko jox ko bopam khalifa cheikh la fofu te ku fa bopam ko na nang lolu te timit talibi ñi wax deug da bayi sen ko so pay nit lum def rek nga ne non la wara def dedet du non li ku ko rafelu rek baxu te timit moy deug na amir khalifa niass di wax nan Serigne Moussa dang kay waxlo koy waxlo na genn ci fami jambo te yem ci fami yem bu mo ap problème fouf la yem fofa xa lim waxlo da moko waxlo xa mom la ndax ta da wax nako fi na khalifa general dang ko wara xolaat aussi wa mi na ko nas lan ko wara jox xamu yofi nafiq yi la wara bayyi lolou nit du ko wax gis nga kon mom limu wax ni xamoko wax lo ne genn ci fami jamul yam ci fami yam da fay neexal Serigne Moussa ndax mbolo lolou ni ñu dundul ko Serigne Babacar dundul lolou mom moy neexal ay nit mom fami yam problème kessa la am won ko meuna dem rek reji da bayyi fami jamul tiwan bi mi jugu du robo di wax di farfarlo na wax deug gis nga l'affaire Serigne Moustapha si nit ñi dañ ko wara condamner dañ ko wara naqulu waane nak farfarlo gis lu lo wara wax so fekke mëna wax deug nga nopi mais ya nga mëna wax nopi waxo si di am ben men ko xam da nga am foy far wala ko xam dang koy jappel su wax bu wax mais dañ ko bëggon wax yow ragal ko nga am kul ko wax lu ko contente du waji wax legi deug la lolou nañ ci bayyi xel tenna il est temps am xalfi ñu fay nako mu genn ci tiba won mu amna fami na ci wax su bëgge lu wax amna fami na ci wax waaw mi ci wax ñi ñep ay taliba cheikh lañ wa tiba won ñep lañ jox ci mu ñu dugg ñu ñew ñasent ci wax wala dugg fenen di ci wax lu waxul du rafet bañ nek ba fani xalibi fepp la dugg jaaré dox mbokk dugg kër yu xamne ñu ñep ay taliba cheikh lañ
kon lolu kuko ragal la li su amé dang ci wax du rafet so munta waxna li rab condamné woko wax di nga nopi waana nak di wax di jema xëccal nit di ragal nit ndax mbolo mu yor nga ragal nek fi di soop yoy dafa wara dak dafa wara jeex amé Khalifa Niass am xam yalla mu tepp ko fenn waaw Serigne Moussa nak luma ko wax moy na jéggulu Khalifa am xamna li bu heureul ba amé heureul la waana nak dara wessut nako jéggulu waaw balako ak Khalifa bi amul ben problème ku bax la titu yalla la ku deug la su ko gisé mëna tek nopi waxut xamna ne Serigne Moussa domam kessela tuddu wax ak domam mu ngi koy xolé Serigne Cheikh Ahmed Tidiane mom la koy xolé kon du wax ak mom do la mëna nak genn waxati di wax na ba Sénégal 221 genn jall son message bi man di nuyu bax di len ci yaa épaule contre épaule mais plus que frère on sénégalais de